dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla junniy at dana mel ni it ku leen xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima وبارك على من وهبت لي بجاهه شهر رمضان هذا شكرت بالقلب إليه شكرا بسم الله بارك borom Tuubaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآله وصحبه ذوينا الوالي سد لساني نور جلال الصفر وانا البراي السلام عليكم mbokk yi teewlu fi di Kassif ñoo ngi leen di nuyu leen siyaara leen jox wàccuwaay fas yéene dikk ngeen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi mbokk yi guddi juróom-ñetteel nga ku ci julli ñaari rakkaam benn sëlmal rakkaam bu mu jàng dafa Faatihatul kitaab benn suuratul Ixlaas fukki yoon ak ñaar mu ne ko def loolu ngeneelu julli gi xaraf bu ci ne dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla junniy at dana mel ni it ku leen xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen waddu leen mel na ni it ku goreel junniy jaam te bu ñaane yàlla mu nangu ko te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat nit melax lay mel te dees na ko rombaloo juróom-ñaar fukk ñoo xam ne sawara yeyoon na leen kon loolu mooy ngëneelu julli gi ñi nga xam ne ñooy topp na fi rek keneen bi tey ñu ngi war a tàmbalee kama axrajaka rabbuka min baytika ba ci innama sabilu jeexul ca bopp innama sabilu jeexul kaayu maanaam inna kasiram wala insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان والمنى